auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar bu baax di njëkkee ci nuyu bi ak ziar bi nag xalif général des mourides Cheikh Mountakha Bachir yal na ko fi yàlla bàyyi yal na yàlla defit ñu ànd ak moom ci liggéey bi mun naa la liggéeyal maam Cheikh Ahmadou Bamba ñu ànd koog moom ci tal ak sago ak ànd wa gën a sell yal nañu ko suñu borom defal. mbokk yi comme ni leen ko diggee woon ñëw nañ tey andil leen waxtaan woo xam ne mooy ñaareelu waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene def ci góor yàlla bu mag gi nga xam ne mooy Cheikh Madiba Sylla bokkoon tamit ci mag ñi àndoon nag Serigne Touba bokk tamit ci ñi nga xamante ni àndoon nañ ak Cheikh Mouhamadou Moustapha bokk tamit ci ñi nga xam ne ànd nañ ak Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bokk tamit ci ñi nga xam ne ànd nañ ak Serigne Mbacke Mohamed kon nii ma ko limee rek ngeen xam ne ku yàlla maye la ndax am na ñeenti ngërëm ci noonu xam ngeen ne dafa jaadu te yàlla nag siin yi léeg-léeg ñu di ko waxtaan dafa am solo ndax am réew boo fa defee juróom fukki at ci ni ma ko waxee ci bande annonce bi yaakaar naa bu ñuy laaj sa taarix li mu liggéeyal Serigne Touba bu ñu ko dee waxtaane yaakaar naa ne siin yi war nañ cee mën a andi dara ndax nag comme ni ma leen ko waxee lu ëpp ci li mu liggéeyal Serigne Touba fii la ko fekk lépp fii la ko defe waaye nag lépp fii la ko fekk kon ci naga noonu ni ma leen ko waxee woon damay ñëw andi njëkk mbokk gi nga xam ne bokk na kook sangam ba Cheikhul Khadim te xam nga ne seen ñaari maam ñoo bokk néegu ndey bi ñuy wax gonjox nga xam nga ne Maxtaar Safura Camara mi maami Cheikh Madiba Sylla ak Madike Camara mi maami Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñoo bokk génn néegu ndey ñoom ñaar ñëpp ay gonjox lañu ba tey xam ngeen ne am na kilifa gu mag koo xamante ni taarix dootu ko fàtte mukk ndax taxawaayam ci lislaam muy sëñ Kokki Njaga Issa Diop sëñ Kokki Njaga Issa Diop nag mooy wayjuru Mariama Diop di wayjuru Soxna Faati Issa Diop di wayjuru Mamadou Diop ñii nag ñoo meññ ñii may bëgg a lim Soxna Mariama Diop mooy wayjuru Maxtaar Mariama mi wayjuru Cheikh Madiba Sylla Soxna Faati Issa Diop mooy wayjuru maam Cerno Ibra Faati Modou Diop mooy wayjuru Faatu Madu maam mi wayjuru Sëñ Basiru Mbàkke muy wayjuru Sëñ Muntaxa mi fi toog toogaayu Serigne Touba kon ñetti ñii ma lim ñoo bokk genn ndey ak benn baay kon lii moom am mbokk mënu ko weesu lii tamit boo ko xoolaatee da ngay xam ne maam Cerno Ibra Faati day kilifa ci Cheikh Madiba Sylla waaye xam ngeen ne ci la gi ma bëgg a waxtaanee ca jamonoy cosaan ci jamonoy aada te jamonoy buur yu njëkk ya ba fii ñu toog famille bi kenn masu leen a xam ci lu dul lislaam kenn masu leen a xam ci lu dul alxuraan ndax léeg-léeg kat nga topp nit ak càllalaam daw téeméeri at fekk ko feneen wala daw juróom fukki at fekk ko feneen waaye ñii moom seenu taarix musul leen a xam ci lu dul lislaam la ko dalee ca réewum Wagadu ya te mooy Gana la ko dalee ca réewu Mandeng ya te mooy Mali la ko dalee Jolof la ko dalee Saate gi ba ci Ñaxal ndax dëkk yi kat mooy seeni dëkki cosaan waaye fépp foo ci dem rek da ngay gis ne alxuraan ja ñoo cay man taxawu lislaam ba ñoo cay man te duñu nekk ci dara lu dul lii kon lii mat naa waxtaane firnde gi nag mooy ci taarix atum 1235 bi nga xamante ne ni Sunjata moom na Mandeng gi yépp dafa dajale mbooleem sëriñ yi nga xamante ni ñoo daan ñaan ci alxuraan doon jëfandikoo baatinu alxuraan dalee na dajale ñoom ñépp nattu leen ci xam-xamu alxuraan nattu leen ci baatinu alxuraan waaye bi mu defee loolu da cee segg fukki néeg ak ñeent géño yooyu mu seggoon wala sant yooyu mu seggoon Sylla yi dañ cee bokk ba loolu andi sax dakkental bi ngeen di dégg ñu naan Sylla Mandi Moori mooy Sylla sëriñu buur loolu mu andi Xumma Mandi Moori loolu moo andi Saaxo Mandi Moori
ba muy fukk ak ñeent. kon ñi nga xamante ñoo sant Sylla bokkoon nañ ci fukki sëriñ ak ñeent yi daan ñaanal Soundiata Keita, waaye nag ci alxuraanu karim. ba tey boo ñëwee ci Jolof gii ñi sant Sylla jamono yi nekk Jolof ñoo daan nekk xaali buur ba Jolof di ko atteel ci alxuraanul karim, ñoo daan nekk ilimaani buur ba Jolof, ñoo daan nekk sëriñu buur ba Jolof. kon nga gis ne foofu tamit taxawaay wa soppeeku. waaye boo ñëwee ñaxal, waaye boo ñëwee saate, loola rek nga fay fekk. kon famille bii yàlla aar na leen, musal na leen ba ñu ñoŋ lool, musuñ leen a xam ci lu dul islaam, musuñ leen a xam ci lu dul diine, musuñ leen a xam ci lu dul alxuraanu karim. damay joxewaat beneen firnde buy wane ne alxuraan jiikat kenn mosu leen ci man, te mooy seen jëfandikukaay. te it kenn mosu leen ci man ndax boo dajeek ñoom tey Sylla yi may wax tey, boo dajeek ñoom dangay defe ne seenu njàng xóotut, ndax taalibe gi daa nëbb seen lépp. ndax lépp luñ am ak murit akuk taalibe moo leen ko gënal, ba tax na boo dajeek ñoom mën nga jàpp ne géejiwuñ ci njàng. waaye nag Sénégal gii bëri na ñu fi tudd ñoo xam ne seeni daara lañ jànge wala jaar nañ ci seeni daara. misaal bi ma ci njëkk a joxe mooy Serigne Ibra Binta Sylla moo mujjee toppal Serigne Touba alxuraanul karim. waaye sëñ Ibra Binta Sylla moom doomam bi ñuy wax Masila Maane moom moo jàngal El Hadji Malick Sy téere bi ñuy wax Xalil. waaye keneen ci doomam yi ku ñuy wax Serigne Tumbuleen Momar Yaasin Binta bokk na ci ñuy jàngal sëñ Daam Abdourahmane Lo. léegi Sénégal gii ñu nekk sëñ Daam Abdourahmane Lo, El Hadji Malick Sy, ci Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, ñetti ñii daara juñ jaar daara jooja référence la ci xam-xam ak mu njàng. waaw loolu rek laa bëggoon a leeral ci wàllu googu, ngeen xam ne nag taalibe gi ak murit gi lu mu foor seenum njàng moo ko sut. waaye loolu xam ngeen ne famille bi yemuñu foofu, ndax xam ngeen ne ñoom wuyu nañ woote Maba Jaxu, te wuyu ko yombutoon ndax foofa xare la woon, jaayante ci bakkan. ba tax ne ki ñuy wax Masila Tabara Fall di wéyjur ci Cheikh Madiba Sylla xare somb la daanu ci jaayante gum jaayante woon ak Maba Jaxu. waaye nag seen ànd ñoom ñaar, ànduk Cheikh Madiba Sylla ak Serigne Touba, fan la doore ak kañ la woon. loolu mu ngi am ci atum 1902 bi nga xamee ne Serigne Touba ñibbisi ne ci liggéey bu mag yu liggéey woon ci géej gi. xam ngeen ne dem na ci ay dëkk yu bari, fu ci mel ni Sànnoosi dem na fa, siiw na lool. ngan jim defoon Daaru Salaam siiw na lool, dem na fa. waaye nag noonu nag la ñëwee woon kër Maam Maxtaar Mareem. kër Maam Maxtaar Mareem Serigne Touba ñëw na fa, wàcc fa, def fa fukki fan ak ñaar. kon yàgg na fa. ci biir fukki fan yeeg ñaar yooyu bi sëriñ bi accès ànd ak dongo tarbiya yim àndal ak taalibe yi, Cheikh Madiba Sylla gis leen te booba tu tànk la, ca la xolam nangu, xelam yépp daal di nekk ci nan lay def ba ànd ak ñii liggéeyal sëriñ bi. nee na sax foofu dem na soppi ak colam daal di koy def mu xaw nu róog dongo tarbiya yi. waaye diirub lañ fa nekk fukki fan yeeg ñaar yépp ci ñoom la féete. doonte ci kër gi la juddoo fi la màggee, waaye nag dafa dem ànd ak dongo yi diirub ngan gi. waaye waajuram bu jigéen soxna Fatimaane dafa dem ci sëriñam maam Maxtaar Mariama ñaan ko ne ko dama bëgg nga may ma benn bis ci ngan bi ma ganale sëriñ bi, maanaam xéewaleeg yépp maa koy toppatoo, may def lépp. sëriñam jox ko ci ndigal mu def ko, te defin wa gën a rafet, gën a matale. sëriñ bi woolu ko, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal. fekk na laata loola Cheikh Madiba Sylla bind na ñaari bataaxal. benn bataaxal bi mu ne nañ ko joxal sëriñ bi, beneen bataaxal bi mu ne nañ ko joxal waajuram bu góor. waaye bataaxal bi mu ne nañ ko joxal sëriñ bi da doon ñaan sëriñ bi ndigal ne dafa bëgg a bokk ci dongo yi nga xam ne ñoo ànd ak moom.
beneen bataaxal bi mu bind waajuram nag di ko tàggu di ko ñaan ndigal ngir mu bàyyi ko mu ànd ak mbooloo mi nga xam ne mooy ndongo tarbiya ànd ak Sëriñ Tuubaa. waaye ci jataay bii nga xam ne ci lañ doon defale waajuram cant gi ngërëm gi moom ca la amee ñaari ndigal yooyu yépp ci la ko amee. waaye nag taxul nag mu mën a jóg rek ànd ak sëriñ bi déedéet, sëriñ bi dem na Sarsara gannaaw gi la waajuram kilifaam maam Cerno Ibra Faati daal di wëlbatiku ñëw jël si ko fi nga xamante ne nii mooy ñaxal ngir yóbbu ko Sarsara. foofu it ci diggante nit ak doomam waajuram bu jigéen soxna Fatima ne waajal na ko, jox na ko mbubb ngir mu di ko faje ab sedd, jox na ko tamit juróomi tànk ci xaalis. biñ ñëwee nag ba ci frontière bi ndax xam nga frontière bi dafa amoon ay barrières yu ñu fa teg. barrière nag barrière xam-xam la ak barrière yu jaayante, mooy da ngay mokkal alxuraan am xam atey sharia benn. ñaareel bi mooy dañ lay wax ne la ki la tax a jóg di Cheikhul Khadim ki ngay seeti doo ko gis mukk, doo lekk ba suur mukk te doo noppalu mukk. waaye barrière yi yépp Cheikh Madiba Sylla jéggi na ko te xam la muy fekki. ba mu demee ana nan la doxale, ba mu demee dafa jël mbub mi nga xamante ni moom la ko waajuram bu jigéen jox ko Cheikh Modou Moustapha Mbacké addiya. juróomi tànk yi ko waajuram bu jigéen joxoon mu jox ko Cheikhul Khadim addiya, kon lañ ko joxoon yépp joxewaat na ko. waaye Cheikh Modou Moustapha Mbacké dafa jël mbub moomu joxaat ko sëriñ bi addiya, sëriñ bi jël mbub mi def ko ñaari xaaj, benn bi mu di ko lal ci suuf, beneen bi mu di ko lal di ci teg ay téere, muy mbub mi. juróomi tànk yi am na bis taarix bu ñëpp miin la, sëriñ bi am jafe-jafe ndox ngir mën a yeesal njàpp. la ko waraloon mooy baag biñ koy rootale baag bi daa xottee ba mënatul a def ndox. ñu dem ci gànnaar bi ko war a ñëw mu laaj leen ñetti tànk ngir mu ñëw ko, mu jafe woon fa lool. waaye keroog tombeek nag Cheikh Madiba Sylla joxoon sëriñ bi juróomi tànk, ñu jël ci ñetti tànk yi moom lañ ñëwee baag bi ngir sëriñ bi mën a am ndox mu yeesalee jàpp. tawfeex man taweesu loolu. waaye beneen tawfeex a ngi nii, mooy bi sëriñ bi dajalee mbooloo mi yépp ngir ñaanal leen yeewi leen ngir ñu dellu ci Sénégal, ñañ tànnoon ngir yeewi leen Cheikh Madiba Sylla da caa bokk. waaye nag ca la ñëwee ci sàngam bi Cheikh Modou Moustapha Mbacké ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma sëriñ bi mu bàyyiwaat ma fi. te am na ñoo xam ne biñ leen waxee waxi yeewi ngir ñu del Sénégal dañoo bég, dañoo kontaan ndax lan métti gi Sarsara métti. waaye Cheikh Madiba Sylla nag tout tànk la woon, waaye bañ ko boolee ci mboole mi nar a départ Sénégal dafa ñaan digal Cheikh Modou Moustapha Mbacké ngir mu ñaanal ko Sëriñ Tuubaa ngir mu man faa des. kon loolu da ngeen di gis ne ab jaayante la. waaye da ngeen di xamee it nag ne diggante Cheikh Modou Moustapha Mbacké ak Cheikh Madiba Sylla lu yàgg la, ndax lii kat Sarsara la xewee woon. waaye nag Cheikh Madiba Sylla moom ñëwam ci Siin fii, ñëw gi ci Siin naka la demee. xam ngeen ne Siin réew la moo xam ne képp ku fi mës a dugg ak ngànnaay amoo lu la neex. waaye Cheikh Madiba Sylla jikkoy Sëriñ Tuubaa la yor, ndax moo ko yar, li nit ci moom moo ko def ci moom. moo tax bi mu ñëwee fii ngànnaay yi nga xam ne moom la indi, ngànnaay yu foor, ngànnaay yu am doole, bi ci njëkk mooy woyof. Sëriñ Tuubaa ko seexal, waaye ñëw fi mukk di wone ak seex. dafa ñëw wàccee boppam ba mën a tolloog ñi ñi mën a wax ak ñoom. kilifa yi nga xam ne moom la fekk fii ci réew mi ñoom ñëpp da leen a jox seen cër, jox leen seen wàccuwaay. boole ca dëddu àdduna gu mat sëkk, bëggul dara, wutul dara, lépp lu mu fi am ci mbay la koy amee, te bu ko amee ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa la koy jox. loolu la fi mas a nekkee ba ni fi jóge. fu mu mën a nekk di waxtaane lislaam ak jaloore yi Sëriñ Tuubaa. nii la def ba li nga xamante ne ni moo ko fi andi woon mu mën koo réussir, mooy samp fi islaam, samp fi ak yoonu murit. waaye xam nga ne Cheikh Madiba Sylla tamit ñëw nag, waaye am na lu mu fi fekk. lim fi fekk mooy lan? fekk na fi ñoo xamante ne nii jébbalu nañ ci Sëriñ Tuubaa ba noppi. fekk na fi koo xamante ne ni moo yilif Siin gi yëpp, muy ab jullit bokk ci tariixa xaadiriya, muy Buur Siin Mahécor.
waaye maam Assane Diouf ak maam Boucar Jogoy ñoom jébbalu nañ ci Serigne Touba bu yàgg ca njaareem daan jóge fii di ziare ji ak a yóbbu addiya Cheikh Modou Moustapha Mbacké bañ demee lañ ko leeralal ne ko am na ku ñu gis fee dafa mel ni ak murit lay woote Cheikh Modou Moustapha Mbacké daal dina leen kooku sama ndaw la maa ko fa yebal na ngeen ko jàppale ci liggéey bi te na ngeen far sax di yem ci moom jaratul ngeen di ñëw fii man ngeen a yem ci moom looloo waral maam Boucar Jogoy ak maam Assane Diouf ñëw jaayanteeg Cheikh Madiba Sylla ci taxawu ko ci jàppale ko te ci jamono yi may wax ak yéen booba ñaari ñii li séeréer di wax nit ku baax ci jamono yooyu lañ doon wax nit ku baax maanaam ñii kenn ëpp leen ci woon garab ndax Boucar Jogoy mii Jogoy a ko jur te Jogoy san gi ñoxor a ko jur te san gi ñoxor bu kacc ci laas yaa ne mun naa ko jur kon ci kilifay siin gi la bokk waaw rakkam ji noonu Assane Diouf waaye ñoom yemuñu ci loolu dañoo jël seen doom joxe ko ci daara ji muy ndongo tarbiya mooy bàyyi bu Diouf yaakaar naa kooku ñi nekkoon ci daara ji ca bu njëkk ba xam nañ bàyyi bu Diouf waaye mosuñoo bàyyi ndax ñi nga xamee ne fekk nañ mujjug Cheikh Madiba Sylla ñoom ñëpp xam nañu Baye Matar Ndiaga Diouf te Boucar Jogoy ko jox kon ca njëlbéen xamoon nañ maam Boucar Jogoy mujjug Cheikh Madiba Sylla xam nañ Baye Matar Ndiaga Diouf ba tey jii ay doom ma ngi ci kon ñoom bañ jàppee ba tey bawuñ loolu nag dafa bokkoon tamit ci li nga xamante ne nii Cheikh Madiba Sylla fekk na ko ci réew mi mooy ay nit ñoo xamante ni dañu am ngor ay nit ñoo xam ne duñu dugg ci lu leen leeru duñu dugg ci luñ xamul ay nit ñu nangoo liggéey ay nit ñoo xam ne seenu ñàq la ñuy dunde ay nit ñoo xam ne buñ xasee jaayanteeg yow dootuñ la bàyyi kon lii bokk na ci li nga xam ne Cheikh Madiba Sylla fekk na ko fi Cheikh Madiba Sylla ba tey fekk na fi ñoo xam ne du ñuy jullit waaye Serigne Touba dugg na ci seen xol ndax dafa am lu fi jaaroon laata lii di am mooy xew-xewi Daaru Marnaan yi mooy xew-xewu Ndar bi Serigne Touba bi Buur Sine Coumba Ndoffène di seede Serigne Touba ak bi Buur Sine Coumba Ndoffène ànd ak Salmakoor yi ak Jarax bañ jugur seen ñu wàcc Daaru Marnaan fanaan ca kër ga kon loolu yi dafay jiitu Cheikh Madiba Sylla kon am na ay yomb-yomb yu néew yu ko dimbale ci yii ma lim da cee bokk waaye xam nga séeréer si nag yemuñu rek ci jaayante moom ak yóbbu seeni doom ñu dooni ndongo tarbiya waaye dafa am loo xam ne moo gën a am solo loolu lépp muy kim fi fekk di Buur Sine Mahécor moo ko jàppale moo leeral sax ñenn ñi ne kii wutul nguur lislaam ak murit dong moo ko yëkkati ba moo tax ñu bëri seen xel ubbeeku ci Cheikh Madiba Sylla te kii kat ci jamono yooyu moo yilifoon Siin ba pare toolu buur bi ñu naan Siinaane nga xam ne buur rek moo ko mas di bay kenn mosu ko bay ku dul buur ca la dagg jox Cheikh Madiba Sylla loolu yaakaar naa ne ci taarix bu ngeen ko dee seet yaakaar naa ne amul kenn ku buuru Siin mas a jox Siinaane nga bàyyi ko ku dul Cheikh Madiba Sylla loolu mat naa leeral waaye kóllëre googu sàmm nañu ko ñag nañu ko ba fi mu toll nii mi ngi dox bu baax a baax ndax saa boo demee màggalu Jaxaaw ñenn rek lañ gën a ràññee ñiy sikkar ci biir kër gi te mooy waa kër Cheikh Madiba Sylla waaw loolu xam naa ne ñi miin fii xam nañu loolu waaye séeréer si yemuñu foofu taalibe yi nekkoon Siin mu jóge ñépp a ko nangul ñépp ñëw jébbalu ci moom dugg ci yoon wi di ci def liñ am di ci def liñ xam danañ ci indi sax koo xamante ne nii mi ngi tudd Baye Mbaye Senghor kooku tamit ku min étub Cheikh Madiba Sylla xam nga ko mu def jaloore ji rëy ci kër gi waaye nag wàcc liggéey ñu leen di ñaanal mbokk yi ngeen ñaanal ko yàlla ñaanal ko jégal ci barkeel Cheikh Madiba Sylla ndax Cheikh Madiba Sylla dafa toog ba sëriñam sangam Cheikh Mbacke Gaynde Fan moo jox ko ndigal ne ko na nga wut daamaar oto mu takk alal jox ko ne ko wutal ma bi mu ko wutalee oto andil ko oto bi ñibbi mu ne nañ ma ko abal ma gunge gan ñi bañ dem mu ne ko far naa ko boole ci liggéey bi waaye ci diir gu néew rek la Baye Mbaye Senghor mi jënd oto ñëw jox ko addiya kon loolu xanaa dafay tekki ne kon
lépp loo bëgg a am te ragal ko ñàkk jox ko sëñ bi. waaye nit ñi àndoon ak moom yemuñu foofu, ndax ki ñuy wax Maam Bukar Jogoy dafa dem ci famille yu boppam jël ku ñuy wax Soxna Xadi Njaay ñëw jox ko sëriñ bi, delluwaat andi ku ñuy wax Selbe Juuf bu Ndidoor andi jox sëriñ bi. ñi ñëpp bokkoon ci soxna yi nga xam ne dañoo àndoon nag Cheikh Madiba Sylla ci liggéey bi. waaye loolu tamit dàkkul, ndax tey jii ki ñuy wax sëñ Baara Sylla yal na yàlla yokk leeram, maam Serigne Sylla mii ko fi toogal wuy juram Mbaafay la jóge, bokk ci séeréeru Siin Siin yi. boo demee Ndofaan, boo demee Daaru Razaq sëñ Mbakke Sylla ci sëti Cheikh Madiba Sylla direct la bokk, yaayam di séeréer. kon ñoom yàlla dafa dogal mbir mi jàll ba doon ak mbokk far. looloo tax ma naan Cheikh Madiba Sylla kat bi muy dem dafa jël boppam bàyyi siin. ni mu ko fi bàyyee mooy daf fee bàyyi ay sëtam yoo xam ne ay doomi kaamee lañ, di sëtu Cheikh Madiba Sylla waaye di sëtu siin. kon loolu mu wax dëgg yàlla bu doon ci saayirit weesu naa yàqu. waaye mbokk yi fi may tëje mooy ni ma leen ko waxee woon ca bande annonce ba, mooy gaajo. muy loo xamante ne nii jamono tasaaroo na, ndax réseaux sociaux yi lu ne la ñuy filmer di yónnee. gaajo nag doon loo xamante ni cosaan la ci yoonu murit, waaye ñi ko xam bariwuñ. muy loo xamante ni Cheikh Madiba Sylla ko gisee woon gànnaar, naar yi di ko bégale seeni sang, mu ñaan ci sëriñ bi ndigal ba am ndigal li moom it mu di ko bégale sëriñam. kon gaajo gi Cheikh Madiba Sylla ko sose ci kanamu sëriñ Tuubaa, te bi sëriñ Tuubaa dem fii la ko bàyyi. te Cheikh Madiba Sylla musuñoo xam ci taarix fu ko sëriñ bi jàjjee lenn, waxuma la mu di ko teree dara. loolu moom taarix mosu koo nettali. te it ñi nga xamante ñoo fi mas a toogaay sëriñ Tuubaa ñoom ñëpp fii lañu ko fekk, fii lañu ko bàyyi. Cheikh Modou Moustapha Mbacké sax atum 1931 bi ñu inauguré raay bi dafa waxoon Cheikh Madiba Sylla ne ko andil ma gaajo gi, teerulee ma ko sama gan yi. kon lii nii dafa baax nit ñi xam ko, xam ne dafa bokk ci ngannaay yi nga xam ne moom la Cheikh Madiba Sylla daan xare, muy gaajo gi. kon xam naa ne lu mat a fonk la, lu mat a téye la, waaye lu mat a gëstu la, ndax léeg-léeg nit gis ko du xam na mu demee, waaye lii leer la ko dafa baax. moo tax ma ne bi fi sëriñ bi nekkee lañ ko sos. Cheikh Madiba Sylla xaarul ba sëriñ bi dem moo di ko sos ci ginnaaw, ci kanamam la ko sos, te bi muy dem fii la ko bàyyi. njabootam gépp fii lañ ko fekk, fii lañ ko bàyyi. kon yaakaar naa ne bu amoon lenn luñ ciy sikk wala lenn luñ ciy defar, Cheikh Madiba Sylla du ko andi ba di ci ñaan digal. te nee naa leen Cheikh Madiba Sylla taarix masta nettali mukk fu ko sëriñ Tuubaa jàjjee wala mu di ko tere, mu romb na loolu. kon mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. waaye nag fi ñuy tëjee waxtaan yi mooy waxtaan ci sunu xalifa bii nga xamante ne nii tey moo toog toogaayu Cheikh Madiba Sylla. ndax xam nga ne taarix nag day nettaliwaat boppam ca nam amee woon, ndax ñaari bete ni ko wolof di waxee ñaari bete ñoo daje. ndax xam nga Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi xalif général des mourides wégéej la ci woy juróom bu jigéen, di wégéej ci woy juróom bu góor. waaye Cheikh Madiba Sylla wégéej la moom, sëñ Mahmadan Sylla wégéej la moom ci néegu ndeyam, di wégéej ci woy juróom bu góor. comme ñoom ñaar ñëpp seeni woy jur yu góor yi ay wégéej lañ, ñoom ñaar ñëpp seeni woy jur yu jigéen yi ay wégéej lañ. kon lii jëfuk suñu borom la, muy lu taaru lool di lu rafet lool. sëñ Mahmadan Sylla nag mi nga xam ne moo toog toogaayu Cheikh Madiba Sylla, fit wu Cheikh Madiba Sylla amoon am na ko, ndax sañcam gii ware na ko. ndax 1959 booba siin la ñu sañcal ko fii nga xamante ni mooy Daaru Razaq, xaw a soree lool ak Ñaaxar, xaw a soree lool ak Pataar,
nekk ci digal boo xamante ne ni àll la woon nga ñëw samp fa ab kër def fa ab tool ay tool wër la àll wër la ngay gan goo xamante ne nii dëkkoo ci réew mi cosaanoo woo ci réew mi nga man fa nekk ba 2024 nga di fa woote ak màggal kon kooku liggéeyam jar naa feeñal jar naa waxtaane waaye moom nag léppam da ko delloo ci way juróom bu góor muy Cheikh Madiba Sylla moo tax màggal gi nga xam ne mooy màggalu Ndofane mooy màggalu Daaru Razaq ni mu sosoo ci gàttal faw ñu ñamal leen ci tuuti. sëriñ bi ci boppam dafa mas a gàddu goppam dem ci tool yi ànd ak dongo yi di bay mbayum dëpp néeg ba yàgg xelam nekk ci Cheikh Madiba Sylla bi mu ñëwee siin li mu def siin liggéey bi mu def siin muy jalooro ci rëy yoo xamante ni jamono dana dem ba fàtte ko te loolu ëpp na am xelam nekk ci loolu di ko liggéey xelam nekk ci loolu di ko liggéey ba mënatu koo dëkku mu samp gopp bi daal di dox wuti Ndofane Mouride bi muy dem jaarul ci yoon dafa fetel ba àgg ba mu àggee yëglu sëñ bi ne ko kooku mu ne ko man la Mahmadan mu ne ko bismillah mu ñëw mu foog ne sa dara la ndax waxtu wi mu dox mu ne ko lu doonoon tànk yi mu nettali ko lépp daa fekkoon musoon waaye daa jóg toog ne ko dox nga lu mat a dox wax nga lu mat a wax ne ko bis boobee danga koy jàpp bis boo ko jàpp danaa ñëw fekk si la loolu mooy màggalu Daaru Razaq kon mbokk yi ñu ngi leen di nuyoo fii di wàccee suñuy kàddu fii di leen ñaanal jàmm tey sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko yàlla nañu suñu borom defal kaaraange saa yaroonu bàtti nañ ba xew-xew yi am ci yoon wi yépp ñu mën ko fekk ci am luñ ca def jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah.